maanaam histoire politique bu Sénégal mosuma cee gis koo xam ne intimidé nañ la comme nii ñuy intimidé président Ousmane nga xam ne yow da ngay dem ba sa doom sax bu demee di wut bac du ko am ndax ay pression yoo xam ne ñu ngi koy dund ci wàllu familial ak yu mel noonu xam nga pression boobu dafa jékki dayoo. dem ba ci est-ce que jàppoo itam doom jëy jàngul rek moo tax amul li nga xam ne moom moo di. déedéet sooy bu soo ko ku ko xam kay xam ne mën naa jàng. lu tax nga wax ko. mën naa jàng. non moom amul benn leçon de morale bu ñu mën a jox. ndax la moom Barthélémy Toye Dias. ndax la du politicien comme yéen rek. ñun duñu ay politicien. kon ay yéen ñun ay révolutionnaire lañ. xam nga yow président Ousmane ñàkk gi ñàkk doon politicien moo tax ñu di ko nax yi ñu di ko nax. Barthélémy man koo nax Barthélémy man koo nax da ngaa jàpp ne daal dafa taxaw ci écran bi ne def déclaration bi waaye pression yañ ko teg ba mu rapporté woon élection bi loolu moom leneen la luñ mën a wax ci jëpp émission moom. ndax itam jàppoo ne dafa gëm ne maanaam bu candidat demoon tamit maanaam du gagné li nga xam ne noonu. candidat moom bu demoon du gagné. candidat bu demoon mën naa bañ a bokk sax ñuy dem doo xëy na mën naa sukkandiku ci loolu ak yéen ñi tax. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di dalal ndaa ñi nga xam ne seen xel màcc ci wàllu politique tey ñu am fii ki nga xam ne moom moo di Moussa Ndiaye coordinateur JPS bu Mbacké waaye itam ak départemental ñu ngi lay jaajëfal Cheikh Moussa. ok ñu ngi lay nuyu bu baax. sëñ Cheikh di la ziare di la ñaanal jàmm. te it di ko sàkk ci yow. di rafetlu seen liggéey bu baax. yéen waa Buzz 221. xam naa bala ñoo sori ci kàddu yi. dañuy nuyu. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi nga xam ne. mooy xalifa général kulu murid. toogee fi jotaayu maamam Serigne Touba Khadim Rassoul. ñu di ko ñaanal suñu borom defal ko ak wér. te may ko jàmm yàggal ko fi yàggal ko ci suñu kanam. ba lu mu naal liggéeyal maamam. mu def ko ci sagoom te ñu ànd koog moom. noonu itam la ñuy siyaaree njabootu borom Touba gi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bu sell bi yëpp. di leen ñaanal jàmm. di leen ñaanal ak wér ak gudd fan. di nuyu sëñ Abo Mbacké Mohamed mi nga xam ne moom mooy xalifa Cheikh Mouhamadoul Mamoun Mbacké Daaru Salaam. nga xam ne ñun foofu lañ bokk di ko tiitaroo. di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak wér ak gudd fan. mu yàgg ci suñu kanam yàgg ñoo jiite. ñoo ngi siyaare itam waa Daaru Salaam yëpp. di leen nuyu di leen ñaanal jàmm. di ko sàkku ci ñoom. te di nuyu le coordonnateur départemental PASTEF. nga xam ne mooy Ahmad Lo nga xam ne mooy coordonnateur départemental bu PASTEF. ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziare te di ko ñaanal jàmm. di ko sàkku ci moom. di nuyu itam honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. moom sax dama koy tuddee le lion di Bawol xam naa moom comme ay dama naan wax la lion di Bawol waaye léegi mën naa ne sëñ Cheikh mooy lion di Bawol. déedéet waay. waaw mooy lion di Bawol nga wax ko mbaaru affaire yi fi jaar. warkalla macha allah. waaw. soo soxna Fatou Mbodj tam honorable député. ñu ngi koy xam naa après dañu fi ñëw nga yaatal bu baax a baax. bu soobee yàlla nga xam ne. xew na fi fan yii ci diggéem ak Baye Fall yi wala sax mën nañu cee cité kenn muy Serigne Dame Soda Fall. waaw mu ngi noonu. yow naka nga gisee maanaam ñu njëkkee foofu rek. naka nga gisee coow li nga xam ne amoon na ci diggante Baye Fall yi waaye itam ak ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké ba waral Cheikh Thioro Mbacké génn itam def ab li nga xam ne moom moo di sorti waral jamono ji mën na ne jàmm dellusiwaat na naka nga gisee manifestation yi nga xam ne jàll na fi ñu jël ay tuuma teg ko ci ki nga xam ne nag moom moo di ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké naka nga gisee loolu itam. waaw jërëjëf sëñ Cheikh question bu pertinent nga posé. ndax suñu diggante ak Baye Fall yi. dafa nekk benn maanaam dañoo am benn lien bu compatible boo xam ne. ñun ak ñoom ñoo far. ñoo bokk tam lu ñuy xeex. ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Touba. ak yu mel noonu. nga xam ne ndigal lii leen sëriñ bi jox. maanaam dafa doon loo xam ne dafa war ñëpp dafa war képp koo xam ne dafa doon taalibe murit. loolu daf laa war. léegi. bu fekkente ne sëriñ bi jox na leen ko ñoom ñi di ko taxawee am ci taxawaay bu am solo bi ñu ci am. maanaam kon teggil nañ ñu ko ñun ñii. ñun ñëpp teggil nañ ñu ko ndax ñoom lii ñuy def ni ñun la war. kon ñun ak ñoom ñoo far xëy na
léeg-léeg dafay am ay malentendu yu am yoo xam ne ci ay wàllu manifestation yoo xam ne dañ ko woote Mbàkke te loolu maanaam pour ma woon la rek ne la waa kër président Ousmane yi nekk ci dëkk bu sell bi sàmmonte nañ ak war may dëkk bu sell bi mooy mësuñu fee woote benn manifestation politique mësuñu ko fee woote bañ nañ ko ba lu ñuy woote lu nekk Mbàkke lañ koy wootee kon xëy na am na ci yoo xam ne yu baree bari ci suñu diggante ak force de l'ordre yi ak yu mel noonu mooy waral mbir yi dem ba mujj dugg biir Touba ak yu mel noonu waaye loolu sàkkuñu ko ci te it ñoo ngi koy naqaroo bu baax a baax di ko ñaawlu ndax loo xamante ne si ñun ñëpp la war muy aar war may dëkk bu sell bii bu fekkee yu mel nii am na ci rek ñun dañoo war a jéggalu ñëpp te fexe ba yu mel nii bañ a amati ci dëkk bu sell bi. mais dégg naa la ci biir wax léegi nga ne ñoom ñoo far mais est-ce que jàppoo ni itam ñi ëpp gis naa ne bokk ñi ëpp ci askanu Touba d'accord nag Baye Fall ñi nga xam ne jamono jii moom la ñu doxalee naka nga gisee loolu itam. waaw maanaam ñoom moom. Baye Fall yi ni ñuy doxalee. xëy na maanaam. nit ñi sax ñu naan am na ñu naan dafa rax mbiru politique. yow est-ce que loolu ngay dëggal way laa. waaw loolu moom xam nga politique moom. dafa généralisé. politique dafa généralisé ndax. mën naa ne. ci àdduna maanaam bépp matière boo jël nag dafay am politique. bépp matière boo jël dafay am politique. par exemple ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom dafa politique. dafa jiite woon état. te donte diine la doon taxawal. mais diine ji mu doon taxawal daf ko jaarale ci politique. lu ne mu dénk ko kenn lu ne mu dénk ko kenn. suñu yaakaar ji fi nekk tey ak ëllëg di Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moom la ñuy xoolee maam gi tëddee Serigne Touba Khadim Rassoul moom mii. dafa politique ndax lu ci nekk. jox na ko kenn mu saytul ko di ko taxawul di ko gérer te loolu mooy politique. kon ñoom Baye Fall yi bu fekkente ne am nañ ci taxawaay bu mel nii ñu ci am kon politique mënu cee ñàkk ndax faawu rek bu fekkee bëgg nañoo organiser wu ñoom seen biir. danañ def politique boo xam ne mooy waral ñu ne. diw jiitul du politique comme ni nga koy waxee dëgg la comme sensibiliser nit ñi genre. mais politique bi tax ñuy wax yow xam nga politique bi tax ñuy wax maanaam politique état comme genre yooyu noonu rek. non politique boobu moom. man loolu boobu li ma ci gis mooy. parce que gis nañ ñu bëri ne dafa rax ci mbir mi. ci mbir mi man foofu li ma ci gis sama appréciation totale sama appréciation personnelle bi ma ci gis mooy. maanaam dafa am ay diabolisation yoo xam ne. mën naa ne depuis 2017 ba nëgën si ñu ngi koy diaboliser président Ousmane ci dëkk bu sell bii. yii ñuy jànkoonteel nii épreuve yii ñuy jànkoonteel nii moo mujj ci diabolisation boo xam ne ñu ngi koy diaboliser président Ousmane ak ñi mu àndal fii ci biir Touba ñu yore fi liggéey bi ndax bu ngeen fàttalikoo am na yu bari yu fi jaar mooy ibaadu la salafisi la nanga gëmul tarixa gëmul nangam ba tey jii ñu mujj teere si fii ñu naan day xotti war may dëkk bu sell bi. kon loolu man dama gis ne rek ay diabolisation la dañuy diaboliser waaye diabolisation boobu moom peine perdue ndax ñoom ñi ko séqal xam na ne ñun mësuñoo xotti war may dëkk bi na leer mësuñoo xotti war may dëkk bi la fois passée manifestation bi mujjee am vendredi boobu manifestation bi Mbàkke la doon amee fa la amee ba jant bi so li waral nag mbir yi dem ba egg si biir Touba mooy ñi nga xam ne ay manifestants lañ ñëwoon Mbàkke ngir wane seen solidarité ci wane ne ànduñu ci dàq gi ñu dàq élection yi muy manifestation boo xam ne pacifique lañ woote woon nga xam ne xëy na sax yaa ca am ci ñoom force de l'ordre yi ñoom ñoo tax ba yooyu ci am ci waaye manifestation pacifique lañ woote woon àndoon ci ak waa société civile bii ñuy wax aar suñu élection kon léegi bu fekkente ne ñoom ñëw nañ ñu bëgg a def suñu manifestation pacifique ñu tere ñu ko malgré tout ba yafa am fa ay jàppante am ca ba mu demee noonu mu demee bu jant bi sowee képp ku jógee woon Touba nekkoon Mbàkke bëgg a wàññi ko waat dugg biir Touba dañ la war a bàyyi nga wàññi ko ñibbi sa kër ci lu dul benn coono waaye dafa am lu ci am mooy force de défense et de sécurité dañoo dem taxaw ci rond-point bi booy bu ñu romb bu ñu la gisee nga solo moyen wala nga xaw a mel benn melokaan bi ñu interpellé la jàpp la yab la ci seen i oto pour jàpp la ne la yow da nga doon manifester alors que amuñ ci benn preuve loolu nag moo andi révolte bi nga xamante ne si moom la jeunes yi révolte foofu ba mbir yi mujj yegg fii mu yegg waaye maanaam bu fekkoonte ne force de défense et de sécurité taxawaay bañ ca waroon am nañ ko ci muy bàyyi citoyens sénégalais ndax balaa bu lépp jàllee gannaaw bu ñu doonee ay jullit doon ay murit ay citoyens sénégalais lañ bu ñu amee lu ñu naqari ci réew mi sañ nañ koo ñaxtu
wane na ñun lii neexuñu ci réew mi bu yooyu yëpp amee ba jàll ñu war a ñibbisi dañoo war a encadrer jeunesse bi ñu delluwaat seen i kër tranquillement ndax loolu mooy seen responsabilité ñoom te loolu moo tax ñu teg leen waaye waruñoo def mel ne kuy napp ay jën daw karal fee jàppal fee nangam yow lii nga sol nii nangam yow xaay ma foon sa loxo yi nangam loolu yëpp day preuve te am na suñu ay militants yu ñu jàppoon yu war a mat 20 personnes yoo xam ne keroog bi ñu leen yóbboo ba njaareem procureur bi ñu gisee procureur bi daf leen a daal di bàyyi ñu ñibbisi daf leen a bàyyi ñu ñibbisi ndax daf leen a wax ne yéen li ñu leen jàppee ni amul benn preuve te lii man mënu ma cee def kenn mandat dem moo tax ñu di ko naqarlu te di ko ñaawlu di wax ne police yi nañu delloo seen xel te xam ne ñun ak ñoom ñun ñoo far ndax dëkk bi rëyut fi mu toll nii coow lee fi nekk rek waaye am na yu bëree bëri yoo xam ne bu fi xewoon maar day taali tout maanaam foo geesu gis koo xam moo xam ci boor bee moo xam ngay homme de tenue moo xam ngay Baye Fall moo xam ngay militant Pastef wala sympathisant ak yu mel noonu ñun ñëpp a xamante ci suñu biir kon nañu revenir à la raison te delloo si suñu xel xam ne yii yëpp day jeex après dañ koy mujj di ko nettali te la preuve boo xoolee 2 semaines ci ginnaaw rek fitation climat politique bi toll woon par rapport ak jamono ji nga xamante ne si apaisement mi ngi am kon mbir yi ni muy changé gaaw na kon loolu ñun ñëpp dañ ko war di bàyyi xel xam ne à tout moment rek mbir yi mën naa changé ñuy rafetal suñu diggante rafetal suñu nekkin ak yu mel noonu ñoo ngi lay sant bu baax ci question bu pertinent bi nga xam ne posé nga ma ko muy lu jëm ci suñu diggante ak Baye Fall yi ak yu mel noonu waaw koy sëñ Cheikh jërëjëf. mais est-ce que itam jàppoo ne lii doy na waar boo xam ne ba ñu dem ba ciy tudd naan nañu dem ci diggante nit ak nit wala taalibe ak taalibe ñu dem naan nañu taal kër ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké est-ce que itam jàppoon nga ne mbir mi waroon naa mën a àgg foofu léegi ba yooyu kàddu di jib ba nit ñi wala sax ñi ëpp ci population Touba bi di ko dégg est-ce que itam loolu jaadu na. déedéet loolu jaaduwul loolu moom jaaduwul ndax sëñ Cheikh Thioro Mbacké moom dafa doon nit koo xam ne ku amub yar ami teggin la tey sàmmoon tey war mooy dëkk bi te lépp lu sëriñ bi digle kenn mënu ko ci mën naa ne sax loolu moom mën naa ko généraliser ci patriotes yi nekk ci diggante Touba ak Mbacké yëpp lépp lu sëriñ bi di digle kenn mënuñu ci lu muy tere itam kenn jiituñu ci kon bu yu mel noonu amee ñuy wax ne nañ dem taal këram ak yu mel noonu loolu man dama koy ñaawlu bu baax a baax ndax kilifa la nekk ci dëkk bi di sëtub sëñ Cheikh Absa ak ni mu demee ci biir dëkk bi ak yu mel noonu yëpp loolu maanaam képp koo xam ne yëkkati nga kàddu gu mel noonu joxe ko daal ne ndigal la nañ ko jëf maanaam mën naa ne yow yaa njëkk a xotti war may dëkk bi ndax loolu mës na am ci dëkk bi buñ demee ba ñun ay murit nekk ci suñu biir di def ay conflits yu mel nii ñu naan diw nañ ko def lii ak diw nañ ko def lii ak fii climat politique bi toll nga xam ne fi ñu toll nii bari na fii ci dëkk bu sell bi ñoo xam ne ay kilifa lañ ñoo xam ne sax mënoon na maa tudd seen tur waaye damay ragal ne du ko jar damay ragal ne du ko jar ñoo xam ne président Ousmane la ñu àndal ci wàllu politique te ay kilifa lañ nekk fii ci biir dëkk bu sell kon buñ demee ba yooyu am ci rek dañ koy naqaroo te xam ne loolu bu amoon mën na ëppi loxo lool fa ñuy yaakaar ne mën na faa bañ a yem moo tax ñoo ngi ci sant yàlla ba nga xam ne dox nañ ci bàyyi tànk jàmm dellu si waat ci ak yu mel noonu ndax loolu moom njuumte mënu koo féete kaw njuumte mënta féete kaw maanaam ñu ne nañ dem lakk kër Serigne Cheikh ak yu mel noonu jërëjëf Cheikh Moussa léegi boo ko defee gis nañu jamono ji ki nga xam ne ñi nga xam ne ñooy conseil constitutionnel daal dinañuy fësal benn mbir comme ginnaaw bi nga xam ne kii di njiital réew mu Sénégal dàq na élection présidentielle bindu décret kii boobu la décret gis nañu ñi nga xam ne ñooy conseil constitutionnel daal di koy annulé naka nga gisee loolu est-ce que itam loolu bett na la ci conseil constitutionnel. waaw si Cheikh loolu mosuma bett loolu mosuma bett ndax ak yéen ñi ngeen doon wala sax ñu ëpp ci yéen ci parti bi ni doon xale bee ki nga xam ne ñi nga xam ne ñooy conseil constitutionnel nga ne tey jii décision bi nga xam ne conseil constitutionnel jël na ko bettu la mosuma bett loolu mosuma bett ndax maanaam xam nga nit ki boo ko poussé ba ci miir bi dootul am choix loolu dañ leen a pousse ba ci miir bi maanaam dañ leen a won maanaam ci adduna bi yëpp dañ leen a jël témoin ñoom waa conseil constitutionnel dañ leen a jël témoin mooy am na yu bëree bëri yu fi xew yoo xam ne mën nañ ko maslaa bàyyi mu jàll waaye bu ñu nee ba si fii nga gis département des états américains bind ci
Union européenne bind ci CEDEAO bind ci ñu ne élection bi nañ ko def balaa le 2 avril mandat président Macky bi di jeex ak yu mel noonu ñu daal def suñu ay recours dem jébbal ko conseil constitutionnel adduna bi yëpp di ko seetaan kooku amul choix amul benn choix bu mu ci mën a def ci yu mel noonu ci wàllu parparloo moo tax nii rek la mënoon demee te man xamoon naa ne bu fekkente ne droit rek lañ fay wax nii lay demee heureusement ba ñoom jël nañ seen ay responsabilité wax droit te loolu rek lañ doon séenu ci ñoom moom lañ doon xaar ci ñoom te it loolu moo leen war ndax ñoom waruñu fee nekk ngir di parparloo ak benn politicien ndax ñoom duñu ay politique ñoom ñoo supérieur ñëpp ci réew mi ñoom ñoo féete kaw ñëpp ci réew mi fi ñu toll nii bépp président bu fi mën a falooti balaa ngaa mën a jël benn décret bu valable ñoom dañ laa installé ba nga def sa ba nga prêter serment waaw nga def sa nga prêter serment daal def sa passation de service mooy tax bépp décret boo jël ti mu mën a valable kon ñooñu ñoo supérieur ñëpp moo tax sax ñu di leen woowee les sages mooy ñoo supérieur ñëpp ñu féete kaw ñëpp kon ñoom bu fekkente ne jël nañ décision bii ñu jël nga xam ne décision bu courageux la maanaam boo amul courage rek doo ko jël ndax yombutoon pression yi metti woon na ak yu baree bari yoo xam ne doon na xew ci biir bu fekkee ñoom am nañ courage bi ñu am jël décision bi ñu jël doon loo xam ne lu ñuy bett lay doon te noonu rek la mënoon demee ay na yowén ndax comme ni ma ko waxee sànq bu fekkente ne droit rek la ñuy wax lii ñu wax nii moom la ñu waroon wax te loolu la adduna bi yëpp doon xaar ci ñoom kon ñoo ngi leen ciy sant ñoom di leen gërëm di leen wax ne la leen waroon def nañu xanaa di woo rek kii mii nga xam ne moom moo fi nekk njiitu réew mi mu nangu dogal boobu te bañ cee opposé wu benn yoon. waaw foofu la bëgg naa ñu taxaw bi c'est la première fois comme ni ko ñeneen ñi waxee c'est la première fois ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall nangu décision de justice boo xam ne arrangé wu ko est-ce que itam da ngaa jàpp ne daf koo nangu ngir mënatul ci mbir moomu mbir moomu la nga xam ne conseil constitutionnel fësal na ko. waaw dama jàpp ne moom mënatu ci dara ndax bu fekkente ne dem nañ ba mbir yegg fii. nga nekk ci en face du monde bi yëpp di la xool nga def fi ay mbir yoo xam ne moo gën a flagrant délit maanaam jàppooy opposant tëj leen encastré leen barricade seen kër yi ak yu mel noonu adduna bi di ci teg seen bët nga dem sax ba fekk chef de l'opposition ci biir otom toj veeru otom génne ko yooyu boo defee yooyu yu mel noonu yëpp nga def ko ba ñu yegg ci yu mel nii damay xam ne rek amoo choix loolu mënoo ci dara waaye moom mës sa sàmmonteeg yoon daanaka moom ba mu jotee ci réew mi nga ni day xotti war ma nday saatu réew mi muy constitution bi yu tënk nit ñëpp da koy xotti toujours ndax avant muy doon président sax loolu jiitu na ko avant muy doon président doon ministre de l'intérieur moom moo fi njëkk a woote sans carte d'identité. yéen nag kon yéen a toon seen bopp kon nag ni ngeen koy falee ba muy nekk président gisoon ngeen loolu lépp am fi mu voté sans carte d'identité yéen ngeen xam ne ngeen war a xam ne nag maanaam kii respecté ko mbir yi ba pare ngeen koy fal mu leen di jiite kon nag ñu fekk sénégalais rek xanaa ñoo ko war a mën a gérer seen bopp. non ñun tooñu ñu bopp sax xam nga moom mii bi muy falu 2012 wartoon a falu ñee ñoo cuune seen cuuneeg bopp rek muy Benno Siggil Sénégal Moustapha Niasse ak Ousmane Tanor Dieng ñoo cuune seen cuuneeg bopp boobil ko yoon moom mu jaar seen diggante dem waaye ñaar ñooñu kenn ci waroon a falu moom wartoon a falu amutoon doole ji te ñaar ñee buñ boole woon seen i doole dañuy dem deuxième tour ak Abdoulaye Wade bu ñu demee ñoom ñaar kenn ciy jiit waaye ñàkk déggoo gi ñàkkoon a déggoo kenn ki mujj génn coalition bañ taxawaloon muy Benno Siggil Sénégal kenn ka daal di dem taxawal yëfi boppam ñu daal di dispersé wu loolu moo may kii fi nekk ni tey jii looloo ko may mu mën a ñëw ba si ci pouvoir waaye moom ci jamono boobu koo xam ne ko yow yaa jël mbir yi mu weddi ko ñu ngi dégg ay mbirum dialogue ci diggante Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di président de la République est-ce que loolu jàpp nga ne dëgg la wa ilaa maanaam loolu jaadu na ndax gisoon nañu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko waxoon na ne du dialogue ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall est-ce que itam yoon la ngir mu dialogue ki nga xam ne moom moo di Macky Sall. waaw xam nga dialogue bi moom. dafa nekk loo xam ne. moom président Ousmane initié wu ko. président Ousmane initié wu dialogue bi maanaam. société civile bi. ku mel ne Aliou Tine ak ku mel ne Père Goudiaby Atepa. ñoom ñoo dox tànk yañ ca dox te it mu doon loo xam ne. moom président Macky moo ko sàkk ngir dialogue bi am. waxtaan bi am ak yu mel noonu. kon bu fekkee moo ko sàkk ci Ousmane Sonko. moo ko sàkk ci moom. wala ci opposition bi yëpp wala naa jàpp ne Ousmane Sonko rek Macky ñu fi nekk ñëpp bëgg cee dialogue kenn ku dul Ousmane Sonko. loolu la wax daal maanaam.
waaw moom. dialogue bi même dialogue bee passé dañu woote woon. kenn la ci visé woon moom mooy président Ousmane. moom bu amoon lu ko gënal président Ousmane lay toogal dialogue ak moom ci dialogue bi ñu weesu. waaye xëy na loola mbir yi ca xewoon yëpp xew ci la ci président Ousmane waxoon daan ne ñun du ñu dialogue koo xam ne dafa jël paaka teg ko ci suñu put. jël fital teg ko suñu bopp ba noppi dañu woon naan ñu leen di waxtaan. du ñu dialogue ku mel noonu nga xam ne loolu la ci président Ousmane waxoon jamono yi waaye moom sax li mu waxoon leer na daan ne bu fekkente ne ci jamono boobu. mu daan ne bu fekkente ne bàyyi na détenu politique yi. bàyyi na leen. ñu ñibbi seen i kër. ñi nga xamante ne si amoon nañ ay gaañu gaañu ci ay manifestation ak yu mel noonu ñu jox leen ay ndàmpaay. faj leen ñi nga xamante ne si sees dañoo génn àdduna bàyyi fi ay njaboot yu ndaw ñu état bi jël seen njaboot yooyu en charge def leen ay poupée de la nation ak yu mel noonu bu ko defee dana toog ak moom dialogue la waxoon ci yooyu jamono. kon bu fekkente ne demaan nañ ba egg si fii moom mës sa dàq dialogue waaye dialogue dafa am lu ko war a jiitu maanaam dañoo war a fexe ba apaiser climat politique bi ak climat social bi ñu apaiser ko ba mbir yi dal ñu door a mën a wax mbirum dialogue te yooyu daf cee bokk ci mu bàyyi détenu politique yi. bàyyi itam képp koo xam ne tegoon nañ loxo ci opinion boo amoon mooy far gi nga faroon ak président Ousmane ak yu mel noonu ba noppi ñu jox ay ndàmpaay ñi nga xamante ne si dañoo amoon ay blessures ci yu mel noonu ay manifestation ak yu mel noonu ñu jox leen ay ndàmpaay ndax dañ leen a tooñ gaañ leen gaañ yu métti dem ba ci am na ñoo xam dañuy dem ba ñàkk seen ay cër ak yu mel noonu yooyu yëpp nag bu ko defee décision bi nga xamante ne si moo ciy mujj président Ousmane moo ko yor moom foofu nag dama fi profité sax daal di dalal xelu patriote yëpp. wax leen ne leen na ngeen dalal seen xel ci mbirum dialogue boobu ñuy wax ci diggante président Ousmane ak président Macky. ndax président Ousmane dafa nekk nit koo xam ni man de Moussa damaa gëm ne bépp décision boo xam ne jël na ko ci rek mooy bi gën ci sénégalais yi te moo gën ci patriote yi moo gën ci. waa réew mi yëpp moo gën ci patriote yi gën ci sénégalais yi décision boo xam ne jël na ko ci ñu dalal ci suñu xel xam ne moom moo gën ci réew bi gën ci sénégalais yi gën ci patriote yëpp ndax moom toujours choix bi gën lay def maanaam fu ñu ko mas a séentu rek ñëw na à la hauteur fu ñu ko mas a séenu rek ñëw na à la hauteur kon lii nañ ci dalal suñu xel bu baax te bàyyi diversion yi nga xamante ne si mi ngi am ci suñu biir ak yu mel noonu nga dégg koy wax naan man de bu dialogué ma bàyyi ko nga dégg ko naan man de lu man di def moom laay topp ak nanga man naam nañu xam ne loolu du l'essentiel bi ñun dañ koo doy la woon topp ko ci wàllu politique mu doy ñu ay idéem doy ñu te it ñu xam ne moo ñu ëpp information li muy xam duñ ko xam li muy yëg duñ ko yëg vision ba mu am xëy na ñun ñii amuñu ko moo tax ñu topp ci ginnaaw ak yu mel noonu kon kooku nañu rafet njort ci ne soit bu mu jël rek moo gën ci réew mi kon nañu xam ne bu fekkente ne dem na ci dialogue waxtaan ak président Macky nañu ci dalal suñu xel bu baax xam ne moom du mas a dil ak waa réew mi du mas a jaay réew mi ak yu mel noonu toujours moom buy dem ci yu mel noonu dana wax point bu leer la preuve mooy jamono bi nga xamante ne si coronavirus am na fi ñu woolu ko dialogue ak yu mel noonu mu waxtaan wax xalaat yi nga xamante am na ko ci réew mi ba mu demee ba mu génnee dafa def déclaration publiquement kon ay mbiram du ko xumtoo publiquement la ko def wax li mu waxanteeg président bi ak décision yi nga xamante ne si bu ñu ko jëlee xëy na liñ ci bëgg maanaam mën nañoo seere crise bi ci yooyu jamono ci anam bi mu gënee wax ko te it loolu ba mu ko waxee gis nañ ca am yëpp ndax boo xoolee histoire jox na ko raison ndax boobu la mu waxoon mooy xaalis bi bu ñu ko génnee nañ ko saytu teg ko ci ay loxo yu wóor te ñu bañ koo jëndee ay oto ak i 4x4 te loolu ba mu amee ba mu jàllee ñeenti weer lañ ci teg nga dégg ñaan ministre nangam épinglé nañ ko DG nangam épinglé nañ ko nangam ak kon histoire may na ko foofu raison kon bépp choix bu mu jël ci mbirum lii xew nii muy actualité bi ñuy wax mbirum dialogue ak mbirum amnistie nañoo xam ne mooy choix bi kay foofu nañ ci taxaw amnistie yi nga def depuis 2021 ba léegi wala 2021 lépp loo xam ne amoon na fi ci crime moo xam lu mu mën di doon dañ koy dafay daal di naxsaay est-ce que d'accord nga ci loolu ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen i alal seen tànk yooyu yëpp dañ koy bàyyi mu naxsaay enquête dootu ci am est-ce que loolu d'accord nga ci itam waaw président Ousmane moom soxlawut amnistie ndax amul dara lu ko tënk loo xam ne war nañ ko ci amnistie benn dossier bii ko téye ci prison bi muy dossier boobu ñu ko doon jéeñ mbirum sàcc téléphone est-ce que xam ngeen ne maanaam est-ce que patriote yëpp conscient nañ ci ne loolu moo ko bàyyi ci prison bi maanaam mbirum sàcc téléphone bi ñu ko téye woon moo ko bàyyi ci prison bi waaye bu fekkente ne affaire Adji Sarr la contumace ba anéantir nañ ko dañ na nekkatu fa
benn bu dee décision bi nga xamante moom lañ ko daan ci Mame Mbaye Niang boobu sursis la woon 6 mois avec sursis la woon kon boobu mënu koo tax tëdd kaso bu dee contumace bële naax saay na kon nañoo xam ne fii ñu toll nii amul benn dossier bu ko mën a bàyyi ci kaso bi lu dul mbirum sàcc téléphone bii ñuy wax te bu dee loolu nañ ca def li yoon wax dossier boobu moom lenn kese moo ci mën a génne mooy non-lieu moo ci mën a génne relax pur et simple moo ci mën a génne waaye amnistie moom président Ousmane soxlaw ko kon loolu bu fekkente ne dañ koy wax dañuy jéem a tuul lëndëm xelu sénégalais ak xelu patriote yi di leen jaxase ci yu mel noonu waaye soxlaw ko benn dossier moo ko tey ci prison bi mooy dossier bii ma lay wax muy mbirum sàcc téléphone. Ousmane Sonko soxlawu ko waaye ki nga xam ne est-ce que yéen d'accord ngeen ci njiitu réew mi jël loi boobu dañ yóbbu ko ci assemblée nationale ñu voté ko pour fàtte li nga xam ne moom moo fi jaaroon depuis 2021 moo xam yi ñuy def Ousmane Sonko moo xam ñi ci ñàkk seen bakkan yooyu yëpp yéen instant yi ñu waa Pastef est-ce que d'accord ngeen pour loolu ñu boobu loi jàll ci assemblée nationale. déedéet xam nga ñun. li ñu mën a nangu mooy. ndax dafa am yu bare bare yu fi xew yoo xam ne. dañoo tooñ ay sénégalais yàqal leen seen alal ñuy yàqal leen seen wér-gi-yaram ñi ñu faat leen ak yu mel noonu. loolu dafa doon loo xam ne lu diis la loo xam ne mënuñu ko bàyyi noonu. dafa doon loo xam ne lu diis la. loo xam ne mënuñu ko bàyyi noonu léegi nag. bu dee ci lu jëm ci mbirum président Ousmane mi nga xam ne moom moo taxoon ñuy wax amnistie mbirum président Ousmane mi nga xam ne moo taxoon ñuy wax amnistie moom wax naa la ko léegi soxlawut amnistie bi. nañ ko bàyyi defar ko non-lieu mu dellu ñibbi ci këram delluwaat ci ay njabootam ndax dañ koo tooñ fukki yoon ak juróom-ñaar président Ousmane dañ koo tooñ fukki yoon ak juróom-ñaar te maanaam histoire politique bu Sénégal. mosuma cee gis koo xam ne. intimidé nañ la comme nii ñuy intimider président Ousmane nga xam ne yow da ngay dem ba sa doom sax bu demee di wut bac du ko am ndax ay pression yoo xam ne ñu ngi koy dund ci wàllu familial ak yu mel noonu xam nga pression boobu dafa jéggi dayoo. dem ba est-ce que jàppoo yi itam doom jëy jàngul rek moo tax amul li nga xam ne moom moo. déedéet son yi bu Sonko ku ko xam kay xam ne mën naa jàng. lu tax nga wax ko. mën naa jàng. mën naa jàng moom mën naa jàng. ndax jamono bi nga xam ne barricade nañ seen kër. da ngay dégg ñu wax ne la dañoo mujj dem sax ba ay ñam doon jàngalal ci classe ñam doon jàngandool ci école ba ñoom ñoo mujj daal di def grève daan ne fii ak bàyyiwuñu son yi bu Sonko mu ñëw di jàng si ci école bi ñun dootuñ jàngati. teg pression ci état bi ba ñu mujj dellu ginnaaw ci loolu di ko bàyyi muy jàngi waaye loolu sax dañ koo bañaloon kon kay ku mel noonu bu demee daal di wut ba mënu koo am kon. responsabilité bi ci ñoom la ñoom ñoo ko teree jàng. ndax xëy na jour yooyu noonu ñu ko perteloo noonu ci am njàngam. bu ko jàngoon bu wutee bag mën na koo am xam nga loolu dafa jéggi dayoo te it dafa flagrant maanaam dem ba doomu opposant bi sax da nga koy boole ci ñi ngay opposant ci ñi ngay opposé wu ay soxnaam nga boole leen ci képp ku am ak moom lien nga boole ko ci loolu mosuñu koo teg benn homme politique ci Sénégal ci réew mi ñu nekk toj otoom barricade jàpp maanaam ci lu matul ñaari weer président Ousmane wuy ji na ci justice juróom-benn yoon nga xam ne loolu moom maanaam amul lu ko mën a justifier ci ne lii acharnement la bu ñuy def contre moom moo tax fi mu doon nii bu yii yëpp amee dañuy xam ne maanaam li ma doon wax toujours naan suñu borom noppi na mooy li ci am ndax kenn xalaatul woon ci diggante bu gàtt bii nga xam ne maanaam 2 semaines la tolloo ñu ñëw ba yegg si waat fii ñu yegg si wàllu apaisement ñuy bàyyi ay prisonniers politiques ak yu mel noonu bay xalaat sax ne dañ bàyyi président Ousmane ci lu jiitu ñaari semaine kenn mësu ko woon a xalaat kon loolu rek damay wane toujours ne mbirum président Ousmane suñu borom moo ngi ciy dugal loxoom. ñoo ngi lay sant bu baax ci question bu am solo boobu nga xam ne posé nga ma ko sëñ Cheikh jërëjëf. dégg nañu seen allié ba woon loola seen àndandoo ba woon. Barthélémy Dias. mu ne président Macky Sall ak Ousmane Sonko dañuy diil ci kaw askan wi est-ce que d'accord nga ci loolu. non moom amul benn leçon de morale bu ñu mën a jox. ndax la moom Barthélémy Dias. ndax la xanaa du politicien comme yéen rek. ñun duñu ay politicien. kon ay yéen ñun ay révolutionnaire lañ. xam nga yow président Ousmane ñàkk gi ñàkk doon politicien moo tax ñu di ko nax yi ñu di ko nax. Barthélémy man koo nax da ngaa jàpp ne daal Barthélémy man koo nax ba jël maire bi. ak yeneen yu ci xew. nga yaakaar ne loolu président Ousmane dafa liggéey maire bi bàyyi leen baat la. non Barthélémy moom sax nangu na ko
nee na bataay yi président Ousmane moo tax ma gañe mairie bi weddi waat na ko de. waaw loolu moom la mooy wax mooy weddi di moom mooy wax mooy weddi loolu kay moom la nee na daal li ngeen diil ci kaw askan wi. léegi na ngeen bàyyi li ngeen di def. moom amul benn leçon de morale bu mu mën a jox ndax tey jii lii mu fi def nii ci jëf ju ñaaw war ko patriote yi man gis nga Barthélémy bi mu defee jëf ju ñaaw ji mu def nii ba noppi daw làqati si Touba man jour boobu gis naa ay patriotes yi doon jooy ndax am lu leen métti man demoon naa ba yegg foo xam ne amoon confiance bu ma amoon ci moom taxoon ay jamono sax ma daan wax naan bu dul Barthélémy Dias de bu dul Sonko de Barthélémy Dias doy na ma man demoon naa ba yegg foofu ay patriotes yu bari tamit demoon nañ ba yegg foofu nga xam ne dañ ko doon xoolee bët bi ñuy xoolee président Ousmane léegi nag bu mënee jëf ju ñaaw ji mu jëf nii war Sénégalais yi bëccëgu ndara kàmb war patriotes yi bëccëgu ndara kàmb ñëwaat taxaw fii bëgg ñoo joxaat leçon de morale da ngay xam ne loolu xel mu sell nangu ko xel mu sell nangu ko ba tey ci Khalifa Sall moom it dégg nañu maan jamono ji gis nañu ñi nga xam ne parce que di laa xam ne ni mu waxee ni nga ko déggee di leen ko mën a jàppee ñeneen détenu politique yi jamono ji ñu ngi leen di bàyyi rek ba mel na ku ci mer sax ci kanamam boo xool na nga gisee loolu en tant que homme politique mu leer ne ko ñi nga xam ne ñu nekkoon ci prison bi te ñu leen di bàyyi ñooñu ay détenu politique yi li tax ñu arrêté leen ay détenu politique ba mu taxaw di laaj public naan lan moo tax ñu war leen a mën a génn est-ce que jàppoo itam dafa tiit ci élection yi nga xam ne jamono ji moom la ñu daan dënmal. waaw dafa tiit ndax jàppoon na ne président Ousmane moom mbiram tàbbi na géej loolu la jàppoon. mais ba tey Ousmane Sonko génnagul. bon maanaam Ousmane dafa gañe gars yi en l'avance maanaam daf leen a gañe ci lu jiitu yi yëpp di ñëw ndax dafa am loo xam ne boo ko dundee ci wàllu politique ci ay métit par exemple ñu toj sa veeru oto loolu dafa doon loo xam ne dafa am lu mu lay julal politiquement dafa am lu mu lay indi politiquement bari na ñoo xam ne dañ laa contrôle ànd ak kële dañuy mujj mere ko ci loolu ñëw ànd ak yow comprendre nga li ma la bëgg a wax bu ñu barricadé sa kër ci ay lu man ñaari weer presque dafa am ñoo xam ne dañ koy mere bàyyi ko ci loolu ñëw ci yow loolu yëpp ay point la yoo xam ne du niil moo tax man toujours damay wax ne sax président Macky moom mooy directeur campagne président Ousmane ndax boo xoolee yii mu ko teg nii yëpp ak fii président Ousmane yegg si tey mën nañ ne président Macky moo ko fa andi kon bu ñu demee ba ci fii mu yegg si nii ñu dem ba bu mënee joxoñ président Bassirou Diomaye coow li topp ko bu mënee joxoñ keneen ak keneen coow li topp ko nga xam ne tey jii président Ousmane moom mooy acteur film bi képp kum ne kii la rek coow li jeex yow moom coow li topp la tubaarkàl la nga daal di falu loolu bu ñu demee ba yegg si foofu maanaam ku mel kalaamel yàlla ndax fi mu toll nii ñoom ñooñu loolu ñuy mel noonu loolu ñuy mer noonu président Ousmane amu ci benn responsable bu ñuy mere nañ mere président Macky président Ousmane amu ci benn responsabilité bu ñuy mere nañ mere président Macky. waaw ñoom li leen jaaxal mooy détenu politique yi génn rek est-ce que nekkul ne comme li ko Barthélémy Dias di waxee dafa am diil bu am ci diggante bi ba tax détenu politique yi di génnee nii rek di génn nii rek. non amul benn diil bu ci am. maanaam ñoom ñoo doon tooñ dem ba xam ne tooñ gi jaadootut jéggi na dayoo ñu bëgg a dellu si waat à la raison. da ngaa jàpp ne daal Macky leer na ne ko day dem te balaa dem bëgg naa leeral li nga xam ne moom moo di ginnaaw. bëgg naa rafetal gannaaw loolu rek moo tax. mais est-ce que loolu itam maanaam Macky ak yi nga xam ne loolu la fi def yépp nga jàpp ne dafa war a wàcc rek maanaam dem noonu quoi. non Macky mënatula dem gu rafet. mënatula dem gu rafet. yii yëpp mënatula dem gu rafet. yii yëpp muy def nii fi mu toll nii. dafa doon loo xam ne daf koy def malgré mais mënatula dem bu rafet ndax li mu def ci ay ñaawteef teg ko doomu sénégalais yi. dem nañ sax bay wax fii ay renseignements généraux ak ay gendarme yu réer. ba na ngeen fii kenn mënu leen a gis kenn mënta gis seen koor kenn mënta wax te yooyu moo ci gën a néew lu mat lu ëpp juróom fukki personne faatu nañ fii ci ay manifestation ak yu mel noonu kon yooyu yëpp bu ñu demee ba yegg ci yu mel noonu yooyu yëpp dafa lay wan ne la kii mënatu la génn bu rafet génn bu rafet léegi nag dañuy wax ne maanaam def lu baax du weesu xam naa moo tax muy jéem kéem tolluwaay kàttanam ngir fexe ba jàpp nga ne bi rafetal digganteem ak sénégalais ak yu mel noonu waaye génnam moom fi mu toll nii ñaaw na ba noppi jàpp nga ne daal li muy def nii lu rafet la daal maanaam xëy rek di bàyyi no maanaam nit ñi daal ñoo xam ne di daal loolu sax amul rafet ak ñaaw maanaam dafa wàccoon aw yoon lam daan def da koo warul mu dem bay def li ko war maanaam lam daan def waru ko woon daan jàpp nit ñi ci ay délit d'opinion maanaam faraj nit ki rek ñu jàpp la ak yu mel noonu léegi nag loolu moom bu demee ba xam ne lii kat du woon yoon mu dellu si waat di def la ko war
kon loolu amul benn kii boo xam ne mën nañ ko cee sant ak gërëm dañ koy maanaam dañuy wax nag ne def na la ko war te nit ki nag moom bu defee la ko war jaanam wàcc na. jàpp nga ne daal Macky Sall instant bii bu wàcc même bu wàccee président mënut a rëcc li nga xam ne moom moo di justice est-ce que itam jàppoo ne maanaam ëllëgër si biir mën naa taxaw ci baara bi ñu koy layal ak yooyu noonu tamit. waaw loolu moom mën naa am. mën naa am ndax boo xoolee crime yi mu fi def fi mu toll nii wàccoon. li gën a yomb ci luñ ko mën a daanelee. haute trahison daf cee bokk. haute trahison Macky lan la def ci haute trahison. xam nga le président bu ñu lay fal bu ñu la falee booy waat di prêter serment da nga naan. maa ngi waat ci constitution bu Sénégal ne dinaa sàmm Sénégalais yi ak seen alal dinaa aar maanaam dinaa aar frontière réew mi loolu ngay waat. léegi nag yow boo nee ma def safaan ba loolu mënuñu ko tuddee loolu haute trahison maanaam jàpp doomu Sénégalais di leen rey di joxe ay ordre manifestement illégal ñu tirer ay bal fital ci ñoom ñuy faatu di ñàkk seen bakkan. loolu mënut a doon lu dul haute trahison. haute trahison la mën a doon léegi nag. lu mel noonu bu ñu demee bay si fi ñu ci yegg si nii tey jii nii nga xam ne li ci faatu bari na ak yu mel noonu maanaam moom dañ koo man ma ne ba dugal ko ci yu bari waaye damaa xalaat nag bu doonoon nit kuy xalaat la yor xel mu seel di xalaat ak li mu fi def ci ay mbir yoo xamante ne si metti na Sénégalais yi mu dem ba daan ne man kat du ma def 3e mandat jàpp naa élection yi le 25 février 2024 ak yu mel noonu kon xëy na kooku sax mi ngi doon jéem a delloo si am xel ak yu mel noonu xëy na dañ koy man-manee di ko dugal ci ay mbir te it ñi koy man-manee tam seen intérêt bopp parce que ñoom moo tax ñu di ko man-manee. yow daal dangaa jàpp ne Macky Sall daal lii muy def dafa nekk yoo xam ne dañ ko koy digal wa ilaa ne ko forteel moom moo fi taxawoon wax ne ñàkk nguur moo gën a métti de. waaw moo taxoon wax ko waaye. mu ngi noonu ba pare ngeen bëgg a taxaw tey jii wax ne maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci ginnaaw di ko digal lii naan ko defal di defal laa. waaw man moom li ma taxawoon public wax loolu. man moom li ma gëm mooy rapporté bii ñu rapporté élection yi du président Macky maanaam moom daf cee ne dafa taxaw ci écran bi ne def déclaration bi waaye pression yañ ko teg ba mu rapporté woon élection bi loolu moom leneen la luñ mënta wax fii jëpp émission moom. ndax kay itam jàpp ne dafa gëm ne maanaam bu candidat am demoon tamit maanaam du gagné li nga xam ne. non candidat moom bu demoon du gagné. candidat bu demoon mën naa bañ a bokk sax ci ñuy dem deuxième. xëy na mën naa sukkandiku ci loolu ak yéen ñi tax maanaam mu jàpp ne waa Pastef jàppoon ne waa Pastef du ñu am candidat ginnaaw ba gis nañu ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye nekk seen candidat moo tax. waaw tamit mu sukkandiku ci dàq li nga xam ne moom moo di présidentiel. waaw loolu moom mën nañ ci am loolu mën nañ ci am ndax fi mu toll nii. ku mel ne mbërëm moom nga xam ne moom la tànnoon nga xam ne dañoo mujj dem sax ba ñoom. au lieu que ñuy opposé au président Ousmane waaye léegi ñoom moom lañ def seen opposant ñoom waa Benno Bokk Yaakaar yëpp léegi moom lañ Amadou lañ jël def ko seen opposant da ngay dégg ku mel ne Thérèse Faye muy wax naan mënta gañe nangam Mame Mbaye Niang di wax naan mënta gañe nangam ak yeneen ñoo xamante ne si ñu ngi koy attaqué dem ba jël seen 85 députés ne leen ànd leen ak député PDS yi ngeen xeexal ñu suñu candidat bi feexal leen bañ rapporté élection yi. seen diggante PDS rafetoon na de mën naa continuer yi léegi c'est PDS. PDS moom ñoom xam naa ne maanaam dañoo bërki démb loi boobu ñu woote assemblée nationale dañ cee signé seenu moor seenu faatu ci wàllu politique officiellement dañ koo signé maanaam jàpp nga ne daal ñoom bu affaire yi jàllee dootuñu tekkee politiquement dee nañ ndax ñoom dañoo rey seen bopp politiquement li ñu def nii tax na ba sénégalais yi mere goo xam ni dootuñ leen ko baal ba ilaa yawmi diin. est-ce que jàppoo yi itam maanaam li seen leader nekk ko fii doo nga tax bëggoon mu ñëwaat ci diggante bi moo tax ñu waxoon nañ yóbbu élection yi bala 15 décembre. non man jàpp ma loolu ndax 2019 seen leader bokkutoon te amuñ ci woon taxawaay bi ñu ci am 2019 seen leader bokkutoon dañ koo éliminé te taxawul ñu ne nañ dàq élection ak yu mel noonu te loolu. dama ci interpellé tamit état bu Sénégal di wax ne maanaam loolu bu fekkente ne sax ñoom ci la ñu wax daal ne loolu moo tax ñu nan raak élection yi kon mën nañoo xalaat ne fii ak juróom-benn fukki at yi di ñëw duñ fi defati élection ndax élection mës sa am ci réew mi te amul contestation kon léegi dañoo bëgg wax ne saa bu contestation amee rek élection boobu mënatu la am xam nga loolu xel mënu koo nangu élection 2019 am na ay contestation yu métti ñu recalé lu mat 21 candidats potentiels ñu mën cee lim ko mel ne Malick Gakou man jël lim ku mel ne Bougane Gueye Dany Khalifa Ababacar Karim Wade ak ñu baree bari ñoo xam ne dañ leen éliminé te teewul élection ba dafa am léegi nag bu ñu nee ba si yu mel ni ñu naan ne kenn nit. mais est-ce que boobu tamit Macky Sall wóoluwutoon boppam.
élection 2019 yooyu nga waxoon. non booba moom xëy na wóolu na boppam ak yu mel noonu sax loolu amoon na ci waaye te maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy malgré tout lu contestation yi di bari téléwut élection bi dafa am bii itam noonu la waroon demee contestation bi lu mu mën di bari du tee élection bi day am ndax boo xoolee Coupe d'Afrique ba ñu doon fubal ca Côte d'Ivoire arbitre ba mu ñëwee yàq match Sénégal ba dañoo ak arbitre ba waaye teewut Coupe d'Afrique ba daa continuer ñu fubal yeneen kii ya des yëpp noonu la mel fii élection bi noonu la mel mbir yi contestation bi lu mu bari yoon may na la foo jaari pour def ay recours waaye loolu wër na tax ñuy rapporter élection ak yu mel noonu loolu moom dafa doon loo xamante ne si lu ñuy ñaawlu la tey comme ni ma ko waxee woon rek man damaa gëm ne daax élection bii bu ko daax am na ay pression yu gënoon a métti yoo xamante ne si lii ñuy gis nii ci kaw nii am na lu gënoon a métti loo xam ne mi ngi woon ci suuf loo xam ne doonul loo xam ne mën nañoo nekk fii nii ci ab télé di ko wax ak yu mel noonu nañ jeexalee suñu kàddu yi ci xam ngeen ne 25 février bii 25 février ngeen bëggoon élection am ci est-ce que itam jàpp ngeen ne dina ci am xam ngeen ne mënu ci nekk 25 février bii waaw élection yi mënu ci am waaw te yéen seen candidat ba léegi mi ngi ci biir son Bassirou Diomaye Faye mooy seen candidat Ousmane Sonko waaw élection moom pour mu am la 25 bi dana xaw a jafe lool dana jafe lool ndax fi mu toll nii xat na tey la 17 yaakaar naa tey la 17 te bu fekkee tey la 17 kon du 8 jours moo tax suñu diggante ak élection kon xam nga ne loolu mënutuloo nekk léegi li waa conseil bi wax conseil constitutionnel bi li ñu wax mooy que ne na organiser élection bi balaa mandat di jeex mooy le 2 avril na ko def le 11 mars bii ñuy wax nii baax na mën nañ cee def élection le 11 mars wala le 4 mars le 11 mars baax na mën nañ cee def élection baax na waaw moom daal nañu fexe ba moom na jël ay responsabilités fexe ba ñu def élection bi ci balaa mandat di jeex ndax dispositif yëpp jëloon nañ ko ngir élection bi am le 25 bu ngeen xoolee Touba gi baasoon nañ base yi andi nañ matériel yi bu ñu demee Mbàkke itam centre de vote ya fa nekk yëpp la fa war a dem na fa kon nag lan moo tax ñu war koo mën a yóbbu nag ba ay le 4 mars yeeg le 11 mars non xëy na loolu fi mu toll xam nga candidat bu ci nekk dafa am droit campagne wër réew mi wax programme am te ñoom ñëpp buñ toogee waxtaan buñ jëppoo ci ay mbir ci ay cadre man nañ ko def le 25 février mais est-ce que itam boobee ba léegi conseil constitutionnel bam jibalee décision boobu ba léegi gisuñu njiitu réew ginnaaw bi mu ko accepté ba gisuñu mu jàpp benn date est-ce que loolu itam jaadu na itam conseil bi moom du jàpp date moom dafay génne décision bi daal te daan ne élection yi mënta passé mandat bii mu yor moom loolu lay wax mais nag moom moo war a signer décret comme ni mu ko defee woon ca jamono ba ñuy njëkk a woote élection bi signer décret fixé élection bi le 25 février moom moo ko war a defaat fixé waat ko ci le 11 mars. mais ba léegi njiitu réew mi nee na tekk de deful benn yëngu. def na communiqué démb nee na ànd na ci décision bi nga xam ne moom la conseil bi mais ci date bi laay wax gis naa boobu noonu mais ci date bi laay wax. waaw date bi moom xam naa dana consulter candidat yi mu war a consulter ñëpp dana leen consulter waxtaan ceeg ñoom ñu xool ndax fi mu toll nii mbir yi doonatul mbiram moom comme fi mu toll nii dafa nekk président boo xam ne sortant la day génn dem ñii nga xam ne ay candidat lañ ñoo ko ci ëpp responsabilité moo tax balaa jël benn décision daf leen a war a consulter ñoom ñëpp te gis naa ne xalaat naa ci sama xel mu rafet ne loolu mi ngi koy def mi ngi consulter candidat yi ngir waxtaan ak ñoom ñu xool ban jour lañ mën a jàpp élection bi ci nu mu gën a gaawee waaw kay jërëjëf Cheikh Moussa amoon nañu mbégte dalal la bàyyi la nga tàggatoo ñi nga xam ne moo ci bokk internet waaw kay sëñ Cheikh jërëjëf émission bi am na solo lool xanaa di wax rek sëñ Amdi Mbàkke mi nga xam ne mi ngi dëkk Daaru Salaam nekk rakk ci sëñ Muntaxa rakk la ci sëñ Muntaxa Amdi Moustapha moom rakk la ci sëñ Muntaxa sëñ Modou Alim mooy waajuram bu góor sëñ Modou Alim sëñ Afiya Mbàkke moom Maamor Anta Sali mooy waajuram kon kooku rakk sëñ Muntaxa la ñu tee ko ci prison bi depuis war na mat fi mu toll nii fukki weer ndax tabaski bi jàll lañ ko téewoon ba nëgëni muy kilifa ñu jàpp ko ci loo xamante ne si dañ koo tooñ jàpp ko maanaam ñu fekk ko ci suma assistance mu am ay xaritam yu mu àndaloon ku mel ne honorable Serigne Cheikh Thioro mii ci la bokkoon ak Ismaïla Diallo Samba Dan ci lañ bokkoon ñu jàpp leen bàyyi député yi ñoom ñu yóbbu leen mandat dépôt ba léegi bàyyeeguñ leen kon ñoo ngi leen wax ne leen Serigne Amdi moom nañ ko bàyyi
te ñu bàyyi bépp détenu politique boo xamante ne si arrêté woon nañ la ci yu mel nii ku mel ne Khalifa bu Pastef nga xam ne mi ngi bokk Pastef Mbacké ak ku mel ne Bamba Cissé nga xam ne moom tam mi ngi bokk Pastef Mbacké ak détenu yi nga xamante ne si itam ñu ngi ci commune Mbacké yëpp muy ku mel ne Bëgg Diop ak yeneen détenu politique yi nga xam ne ñu ngi ci commune Mbacké boobu yëpp ak itam détenu yi nga xamante ne si ñu ngi ci commune Touba ñoom sax gis naa démb ak bërki démb ay Ibrahima Gueye Abdou Seye waaw gis naa démb ak bërki démb ñu ngi bàyyi ñu bari ñu ngi bàyyi ci waa Touba ñu bari warkàlla te it loolu lañ mën a rafetlu la ndax dañ leen a jaayoon doole ba yóbbu leen foofu ñu nekk waaye ñoom foofu di seen place buñ demee ba war leen indiwaat ci société bi delloo si waat leen dañ leen ci sant bu baax di leen gërëm di wax ne suñu am di moom dama ciy insister bu baax nañ ko bàyyi mu ñibbi këram ndax ndaw la loo xam ne réew mi daf koo soxla moom fee mu nekk du place am ndax moom addunaam yëpp daf koo jàng dafa jàng addunaam yëpp ba yegg si tey jii ci war a liggéey ñu embauché ko ngir mu war a liggéey réewam ñu lii ko arrivé ko nga xam ne bi mu jógee Turquie ñëw ba ñu embauché ko ci ab société ba mu war a jël service mën naa ne ci diggante boobu ci lañ ko arrivé teg ko li ñu ko teg nii ci ak jaay doole ñoo ngi wax ne nañ ko bàyyi di exiger libération immédiate di exiger itam libération tous les détenus politiques comme ni ko président Ousmane di wax tous les détenus politiques nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër ndax dañ leen a tooñ bu loolu weesoo itam ñoo ngi sant bu baax Abdoulaye mi nga xam ne moom laa àndaloon nga xam ne moom mi ngi bokk ci GPS bu Mbacké yor massification bu GPS bu Mbacké Abdoulaye Aïdara ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu waa Pastef Mbacké yëpp di leen sant ku mel ne suñu grand Serif Diop nga xam ne saa bu GPS bi soxlaa mu ngi taxaw ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom suñu grand Serif ndax bari na ay événement yu ñuy def yoo xamante ne si biir këram lañ koy defee te loolu yombut ci parti boo xam ne dañ koo dissoudre nga xam ne léppam risque la nga daan ne bépp activité bu ngeen am ñëw leen ngeen defee ko sama kër loolu faaw nga am courage ba noppi doon patriote ngir man suñu grand Serif ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax moom ba mu toogee ba léegi jógu depuis 2016 ba léegi amul benn énergie boo xamante ne si rek defu ko ci parti bi muy alal muy doole muy temps ak lépp lu mu laaj damay wax sax ne maanaam oto bi nga xamante ne si moom la yoroon bu yàqoo ci campagne 2019 ci la yàqoo ndax moom lañ yoroon di ci campagne ak yeneen oto yi ko boole ba tey jii lu ci am nga xamante ne si tey jii kon kooku yàlla na fu ñu toll jaajëfal ko sant ko gërëm di sant tamit Ahmadou Lo mi nga xamante ne si moom mooy coordonnateur Pastef département nga xam ne moom li ma wax ci Serif Diop rek dafa valable ci moom ndax Ahmad damay wax ne meeting bi nga xamante ne si moom la président Ousmane njëkk a meeting ci Sénégal buntu kër Ndiaye Ahmad la ko meetingee buntu kër Ndiaye Ahmad fa la ko meetingee te xam nga loolu yombut moom ba mu toogee ba léegi jugut te su ko neexoon maanaam mën na def choix bi gën a yomb mooy dem parti système be ñu di la jox xaalis ngay lekk ak yu mel noonu comme def ko am courage bi mu am nii ak détermination bi mu am nii taxaw nekk ci commune bi nekk ci département bi taxawal fii président Ousmane ba tey jii nii xëy na doole jii ñu fi am nii liggéey na ci liggéey bu am solo liggéey ci liggéey bu rëy ba tax na tey jii moo tax ñun jeunesse bi nekk ci Bawol yëpp ku ci xeemee projet président Ousmane xëy na rôle bi mu ci waroon a jouer dafa ko ciy jouer moom Ahmad moo tax dañ ko sant bu baax gërëm ko di ko ñaanal jàmm di sant Maawa Mbaye di sant Mbaye Seck di sant Saliou Ndiaye Moussa Thiaw Mouhamed Diaw ñoom ñooñu ñëpp ñoo ngi leen sant di sant Yacine Ndiaye madame Mbacke moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax di rafetlu taxawaay bi nga xam ne am na ko nga xam ne moom moo jiite jigéenu Pastef Mbacke moo jib bu Mbacke moom moo ko jiite moom ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu tamit sama gars yi nga xam ne ñoom laa bokkal ci département bi muy ñoom Madiaw ak nga xam ne moom moo jiite département bi ci GPS bi ak Ibrahima Ba mi secrétaire bi Baye Galas Diop Touba Fall ak gars yi nekk ci biir bureau boobu yëpp ku mel ne Massour Faye ak ñoom ñëpp rek daal ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm sant waa GPS Mbacké ñoom Fallou Samb nga xam ne saa bu ma jógee ñu jóg te it toujours xeebuñ ma ci dara ndax fi mu toll nii ñoom manoon nañu wax rek ne kii daal suñu morom la wala nangam ak nangam waaye terewul dañ maa nangul ba ma xam ne ñii nangul nañ ma ndax lépp loo xam ne dañ koy def su ma waxee ne lii laa ci xalaat bu ñu xoolee xam ne mooy xalaat bi ci gën maanaam du ñu am benn du ñu am benn en ci doxal loolu nga xam ne moom laa xalaat te bu leen neexoon yaa ne kii daal nangam ñu ngi koy sant bu baax Fallou Samb ñoom bas na ko Mor Lo nga xam ne mooy sama adjoint Babacar Konaté ak gars yi nekk ci biir GPS Mbacké bi yëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di rafetlu
seen taxawaay yéen waa Buzz 221 seen taxawaay rafet na trop macha allah ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax patriote yëpp nag nañ dem abonné ji nañ abonné ji ci chaîne bi ndax am na solo trop te it ñoom ay jàmbaar lañ ci liggéey bi lool ay jàmbaar lañ lool sax ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf jox leen dig daje beneen incha allah waa kay jërëjëf